jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info point net. ci bii nag xam naa nag ca laa koy terminer ndax yaram bi neexul dañ ko fekk mu soj ci loolu ci loolu daal la ñuy duggee maman ba tey rek ñu daal di des si wàllum jigéen ñi xew yi ak ni ñu koy defee am na ci ñoo xamante ni bu ñuy dem xew danañ xool la nga xamante ni sax mënuñu ko ñu daal di koy jéem ngir def ko ci xew bi waaye bu paasee ay bor daal di leen ci topp maman ndax jar na ko. tontu nga question bi bu paasee ay bor daal di leen ci topp. Adja ku mën na def ku mënul bàyyil. xam nga soo toogee fii ne duma xew ak duma nangam ak mère bi moo waane ay waay nañuy dimbal waaye sama mbokk géew na ay waay kii bu ñu yàqal sama yaa tollu fenaan bu mu ma yàqal moo tax xam nga lu may bañ leb di xewe ab di xewe wala nga toog ci géew yoroo dara woo ay nit yaakaar ay ndawtal ku ko ci def léegi nga deew a gàcce ndax fi mu nekk nii jamono bi dafa metti jamono bi metti na metti goo xamante ne ni doy na waat jamono bi donc li may mën a wax rek mooy lenn ku ci xew boo mënee defal boo mënee xewal waaye bul abbi bul lebi boo mënee xewal waaye pas jamonoy corona ji de jamono bi moom war nañoo dëpp kook yi nag ndax gis nga événement yi mooy loolu te de ko à 100% dana jafe ndax Sénégal la ñu nekk dañoo ami bokk nekk suñu biiri mbokk waaye daal ñuy respecté mesures yi rek te mooy xam ni feebar baa ngi law mu ngi gën a law wàññeeku woon na xëy na càggante la xëy na mbiru yàlla la ñëwaat na gis nañ ni mu demee te du réew mi rek donc mi ngi noonu daal ku mën daal na def ku mënul bàyyil. d'accord ñoo xamante rek bu leen xew ak nangam terewul ki bëgg a xew di xew waaye ku mën na def ku mënul bàyyil fa laa yem. waaye am na ñoo xamante ni dañ naan mënuma waaye force dama koy def ndax yenn saa yi nag nga gis ñuy dem ca xew waaw maman des fois nga gis ñi nga xamante ni dañuy dem ci xew nga gis koo xamante ni dafa def waa xam bu simple gis ko sol jasine toog fee di ko xàqataay ba tax na beneen yoon da koy waaj. beneen yoon bu ko waajee kon gëmul boppam man dama gëm sama bopp Adja man amul lu ñu ma waxul ci del def crayon pastel del takk jaaro boobu j'étais pas du ma def ko man duma ma lay nettali bu ma nekkee rajo municipal de Dakar mos naa ñu may sama mag ma yoro jaaja may ma ak jaaro ma takk ko ma di sekk maa ngi koy nuyu ma takk jaaro yi sama benn doom di ma xool gàncax yi beneen gàncax yi maman lan la ma ni ko dara bébé maman tey da nga bizarre ma jékki-jékki ne ko tey takk naa jaar mu ne maman tekkil xam nga jigéen bu jaaro jàppul mooy man su ma takkee jaaro damay bizarre donc mi ngi noonu man li ma gëm laa gëm li ma jàpp laa gëm man sol naa xatum toog télé sol naa voile sol naa vax ak sama baati góor sol naa soie sol naa jesne tere ak bazin mais man je suis comme ça mais nag ki gëm li mu gëm waa xam bu ko xas ak perkaalam waaye ki gëm leneen te am ko it bu ko añaane loolu mooy lu gëm ku nekk li la neex man am na lu may soltee toog télé koo ko bëgg a solotee toog loo ko tee da nga koy rey man loolu daf maa wóor comme am na loo xam ni sol na ko toog télé ku ma ko bëgg a soloo tey da nga may rey mais duma ko sol mukk ci àdduna sama benn doom bu nekkoon RTS dana maman moom tey dama fàtte turam ndeysaan maman tey foo jaar ma tracé la fa mu yàgg mu ne maman nag bàyyi la nii ndeysaan boobu Adama Sow ma ñu doon invité sama frère Adama maa ngi koy nuyu alors mu ne ko bàyyi leen ko nii garçon manqué la bàyyi leen ko nii voilà mi ngi noonu donc mi ngi noonu daal man daal nañu bàyyi ñiy sol waax ak seen waax moom la ñu am te moom la ñu gëm ñi am leneen tamit bu ñu leen ko añaanee dañ koo am nag dañ ko am ci xew yi la ñuy def rek ba tey ci la ñuy descend ci xew yi ndax yenn saa nga gis koo xamante ni dafay magale intérêt laa ko mën a tuddee muy maanaam daal seet naa loxo ba nga xamante ni mooy ñëw am na yaakaar ni dana duuf nga ñëw kooku tas yaakaar andi leneen. maanaam tas yaakaar ci naka. kooku ñëw indil la 5000 francs te nga doon séntu 100000 francs. loolu la am loolu laa gëm kooku mooy ki du lebi du abbi li mu am lay joxe loolu laa gëm. mi ngi mel ni nga ne damay seeti malade du ma dem naa toog parce que awma lu ma ko jox. yow billet bi nga koy jox baax na de lekk yi nga koy yóbbul baax na de waaye jëmm ji la gën a soxla assistance la gën a soxla léegi nag loo am domp ci jox ko mais du ma dem parce que yoruma laay bañ a déggee ngay xaar ci moom mu jox la mu am mais loolu la am wala loolu la nekk xam nga joxe ci xol la sax loolu la am wala loolu la néeg a joxe bu ko xeebal sinon day commercial bu mu ëpp. day commercial am na ci ñoo xam ne dañ naan bañu ma ku ma toogee.
waa bañuma ku ma toggee parce que li ma mën laay def bëgg naa ko dégg waaw waaye bañ ku ma toggee parce que dinaa def ba def lu ma mënul ëllëg ñu toogee la fa nga ko jëlee ba def ko ñoo ñaa lay toogee mu siiw ñu ne mujjee ndeke li mu fi def nangam ak i nangam c'est pas bien def loo mën wax loo mën boo tëddee nelaw ku ne xam nga la nga mën ku wet xam sa bopp ku wet xam sa bopp Adja. surtout ba tey rek dañuy daal des ci mariage maman ndax nee naa la nag mariage yi dafa yëngu moom jamono ji parce que xale yi nag ñoom ku baas ma baas comme ça sama bàjjan ba doon waxee rek ku baas damay baas ba tey dañuy daal des rek ci li nga xamante ni moom moo di mariage yi maman ñi nga xamante ni xajowuñu problème seen diggante ak seen borom kër tey ban conseil nga leen jox parce que bari na ci ñoo xamante ça dépend des problèmes Adja dafa am problème yoo xam ne xam nga lu dëkk soof xam nga lex bi mbéj dëkk ci bu yàggee dee soof mbaa bañ wadd lu dëkk soof ça dépend ban problème jigéen war naa mun a xajoo ñàkk dépense jóg ndànk lijjanti ko jaay yéreem amatul fenn sax nag wala nga jël sa jaaro ndànk dem la wurus wala nangam ak i nangam boo nekkee ku gor muy def boo mënatul wala tey mu paan danga ko war a dépanner ne oto bi nga yor loolu laa gëm man mais nag ban góor nga koy defal ak ban jigéen moo koy defal ban góor foofu la wax ji nekk foofu la wax ji nekk waaw jigéen bi ngay defal loolu mooy jigéen bi nga xam ne la taxoon nga koy tànn gis nga ko ci moom dëgg la nag kenn parfait wul nit xam nga say complémentarité la danga may mottali ma mottali la mais jigéen bi nga yaakaar la nga yaakaar nga fekk ko ci moom mu am ay failles am ay défauts danga koy réparer comme ça son bi nga woy ba pare teg ko dégg ci ay failles ni nga koy réparer waxin la déggin la laaj noonu rek la mel góor gi tamit am na loo fekk ci moom la neexul mais dangay raay mbelle nag góor kenn du ko pañe ne ko kaay tey nga mel nii bébé lañu ay bébé lañu am na lu leen di tàmmal dañuy ak i góoram nag je dis bien muy góor gi bëgg te bëgg ji dëgg ci moom day neex a soppi jigéen ji bëgg te bëgg bay dëgg ci moom day neex a soppi ñu ngi duggaat ci commencement waxtaan bi rek ñaar ñi bëggante dañuy complétante c'est ça le problème muñalante kenn du xam ruy ba kenn du xam ganaar gi kenn du xam yàpp te bu ñu génnee nga ne ñi ñoo daq dund ci monde bi waaw ñaar ñu yar ba noppi ñu bëggante seen nekk day neex macha allah. dana neex lool waaye maman yenn saa nga gis koo xamante ne danaan man daal soxna si bu ma ko joxul mu mer bu ma ko joxee mu kontaan lan mooy waral. bu ma ko joxul mu mer baadoola la dajal xam nga baadoola sax boo koy jox danaan ci daf maa ragal moo tax may jox bis boo ko joxatu mu ne kii daf maa yëpp léegi xaaral ma ñëw noonu rek la kese nag ki ngay jox di ko jox ba amatoo joxoo ko baadoola la maa la wax lii du muñ kat te bëggu la ku la bëgg muñal la man de loolu laa gëm. ah si kon fu jigéen jëm fu góor jëm bu góor muñatul jigéen muñatul kon fu kenn jëm kenn xamu ko kenn xamu ko. ñu lay jaajëfal am na ba tey ñu lay jaajëfal vraiment maman sama cadre mi ngi may signaler que sa temps bi jeex na tàkk ma lay jaajëfal vraiment nee naa la saa su nekk rek su ma ñëwee li ni mel lay am ci moom ba ñi nga xamante ni sax dañuy seetaan vidéo yi dañuy bëgg ñu delluwaat ci këram waaye nee naa leen rek jot bi ameewu ko ma lay jaajëfal di kontaan bu baax a baax maman. Adja maa ngi lay béggee yow tamit di la ñaanal yàlla ak sa cadre bi macha allah fa tabarakallah di nuyu sama yaay booy sa maam booy sa wujj dem ci dee mangorong farbay teeñ ak mangorong farbay damee rëcc wuñu lu ñu doon juree rëcc wuñu lu ñu doon yaree ndax ngor ga ndax muñ ga ndax tabe ga ndax yaatu ga dem mi ci deen kon ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax. jërëjëf maman Gagne Siri ma lay jaajëfalaat bu baax a baax nee naa la yow moom dama laa sonal rek saa su nekk rek dama lay woo waaye tamit vraiment ñu lay sant di la gërëm ci sa oyofte di la bàyyi nga tàggu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan waaye tamit nga nuyul ma sama wujj bi namm naa ko moom. Adja maa ngi lay béggee dina ko dégg macha allah mais yow macha allah ay questions yu pertinentes et c'est important seen liggéey maa ngi ciy félicité di wax macha allah fa tabarakallah di tàggatoo sama yaay ji rek dem ci deen mangorong farbay teeñ ak mangorong farbay damel jàngal nañu muñ jàngal nañu doylu partage yéwén fa tabarakallah boo amee jëkk dara mbaa laajoo ko dara mbaa doo ko laaj dara kon dem bi ci deen day teral bay teral ay gorom bay teral ay jabar yi doomam te loolu jàng nañ ko ci moom di nuyu sama góotel sama benn bu jigéen bi nga xam ni fa tabarakallah catuwuma ko baka rek dara maa ne gémme penda caam nam ma daray góor catuwuma ko maa ngi koy bëggee suma bébé Mariam Ndiaye awa ba suma doom yëpp suma limee duma matale sama bébé yëpp waaye daal xam naa ne daal fifi naagoo te magnifique maa ne gémme penda caam namuma daray góor
jërëjëf maman ñu ngi lay santaat bu baax a baax te di la gërëm nee naa la saa su nekk rek nii lay demee ak Adji avec damay dem seeti ndaanaan waaye tey ma toogaloon sama maman Gagne Siri nee naa la saa su ma toogee ak moom mbégteeg bànneex lay àndal ndax solo yi nga xam am solo gi nga xamante ni waxtaan wi da koy am solo waaye tamit ak njariñte bi nga xamante ni moom nga ciy jëlee ndax nee naa la saa su ma fi jógee rek damay jàngaat bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di sama liggéey saa su nekk rek bu waxtaan wi yambee ci moom la ndax nee naa ba tey yu yàggam dama koy seetaan ngir di ci mën a jël waaye tamit di ci mën a am xam-xam kon ñi di la jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi doon seetaan jàmm ji info ak Adji avec doon ànd ak cadreuram bi nga xamante ni moom moo di Adji Sefa Abou Sefa ma koy jaajëfal bu baax a baax waaye tamit maman maa ngi lay jaajëfalaat di la santaat di la gërëm ci sa OFT merci beaucoup internet yi ba beneen yoon incha allah. jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info point net